amadi képp ku ko def dootoo ñàkkati dootoo ñaan dootoo leb dootoo sàkku ndimbal yow kay la ñuy ñaan ak a leb ndax dootoo tàggoog alal insha allahu taala. dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. lu ubbi wërsëg ma jox leen lu ci am solo lool te di ko yaatal amadi lii may bëgg a wax képp ku koy def loo ñàkk loo ndóol lu la alal wan ginnaaw amadi boo ko defee bu soobee yàlla insha allahu taala di nga woomal de képp ku koy def loo masa ñàkk ci àddina bu fekkoon da ngaa ñàkk di nga am waaye ñàkkutoon di ko def doo masa ñàkk ci àdduna insha allah dafa gaaw lool ci maye xaalis li nit ñi bëgg way dégg Badara Gajaga mu naa ana xaalis bi Badara Gajaga ñu ngi koy nuyu mu naa ana xaalis bi waaw mais ku bëgg xaalis bu barkeel te lew te dal lii may bëgg a wax na nga ko def te alxuraani kese la alxuraan ju set wecc la àndul ak dara lu dul alxuraanul karim amadi lii may bëgg a wax nii lu yomb la saa soo xëyatee suba bis bi benn yoon képp nga ko ci def muy ci suba gi saa soo xëyee suba jàngal li ilaafi xurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba hadha al bayt alladi at'amahum min joohin wa amanahum min xawfin nga def ko 78 fois 78 fois amadi mooy ñaata juróom-ñaar fukki yoon ak juróom-ñett waaw 78 fois mooy juróom-ñaar fukki yoon juróom-ñett sóoratu Xurayshin boo noppee nga teg ca lixlaas moom moo gën a gàtt lépp xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga def ko 78 fois amadi li yombul saa soo xëyee suba ci suba gi waxtu woo ko def ci suba gi baax na nga def sóoratu Xurayshin 78 muy juróom-ñaar fukki yoon ak juróom-ñett boo noppee nga teg ca sóoratu lixlaas muy xul walaahu ahad 78 muy juróom-ñaar fukki yoon ak juróom-ñett yàlla tëjal la sa bunti ñàkk ubbil la sa bunti wërsëg nga woomal am alal sa xel dal waa lii yombul amadi lii yomb na lii kay ku ne war na koo mën a def bëri na ñu mokkalul alquran mais li ilaafi Xurayshin moom xanaa mokkal nañ ko bëri na ñu mokkalul alquran mais xul walaahu ahad moom xanaa mokkal nañ ko bàyyi leen ci xel moo tax jàng baax na parce que yu mel nii dafa yomb waaye lu mu yomb boo xamul dara ci téere bi dana jafe lool tey laa gis ci TikTok bi ku ñuy laaj ne ko Fatiha mag la de jigéen mag la ñi di ko laaj Fatiha mu ne tekk naan ci ban saar la bokkati mu ne ko demal naafila ji soxna si yi mu ne ko demal naafila ji guddi gi wala ndeysaan ñu ngi profité di ko nuyu moom suñu xarit suñu soppe Serigne Khadim Ndiaye Rachid wax dëgg yàlla bokk na ci ñi nga xam ne ñi ngi yaatal lu bari ci diine l'islam te di ko sellal sama xaritu bopp la sama soppe la wax dëgg yàlla muy amal liggéey bu rafet ci l'islam moom Serigne Khadim Ndiaye Rachid yàlla na ko yàlla sàmm te taxawu ko foofale ca Mbàkke wax na dëgg nañu dem naafila ji man sax bu ma noppee damay naafila ji du dëgg léegi nag amadi lii ma wax nii da nga koy saxal nag buñ ko waxee mooy saa soo ko mënee def na nga ko def saa soo koy bañee def daal na fekk na nga am ngànt lu tax mënoo koo def même jigéen bu setul mën na koo def attention jigéen laal alquran lañ ko tere bu setul waaye terewuñ ko mu tari alquranul karim loolu kenn terewu ko jigéen loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax xam na solo góor nag waxtu yëpp la ko mën a def maanaam mama yëpp la ko mën a def laa bëgg a wax amadi képp ku ko def dootoo ñàkkati dootoo ñaan dootoo leb dootoo sàkku ndimbal yow kay la ñuy ñaan ak a leb ndax dootoo alal insha allahu taala kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax xam na solo ma profitoo
mbokk yu bari dañ ma koo laajoon ci émission bii passé maa ngi sax tuub tey jéggalu am na mbokk mu woote woon direct ci rajo bi fii doon laaj numéro bi ma ne ko bala maa jeexal émission dinaa ko joxe far yàlla def ma fàtte ko léegi nag kon bala ma koo fàtte yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jokkoo ak Serigne Mamor Mbacke ngeen soxla ko numéro téléphone bii ma leen di jox nag woote wuñ ci pour ñu lay defal listixaar woote wuñ ci pour naan seetal leen ma woote wuñ ci pour naan jox ma sëñ Mamor da nga ciy woote pour jël rendez-vous yow mi ma soxla man Mamor Mbacke nga naan fan laay def ba gis ko nan laay def ba gis ko ak fu mu dëkk numéro téléphone yii may bëgg a joxe boo ko jëlee boo ci wootee di nga jot sama cabinet sama secrétariat dinañu la jox rendez-vous booy ñëw danañ la tegtal ba nga agsi ba toog ak man ñu toog jàkkaarloo sama bureau bu boobaa nag loo bëgg a wax nga mën ñu ko wax moo xam yow mi bëgg ay xeetu listixaar ak wala ñaan gum man di doon loo xam ne daal mën nañ ci dara lu ma mënul nag mënuma ko waaye lépp lu ma nit wax tama man ko insha allahu taala danañ la ci jàppale bu soobee yàlla bu ma ko mënul nag bu boobaa ñu ñaanalante ci jàmm parce que àddina looloo fi nekk muy mën ak tële amul ko man lépp amul ko tële lépp léegi nag kon ku ñu soxla da ngay woote ci numéro téléphone bi muy 78 422 40 15 78 404 422 40 15 wala nga woote ci 78 753 13 13 78 707 753 13 13 wala nga woote ci 78 753 14 14 78 753 14 14 soppe yi nekk ci TikTok bi mën nañ ma koo bindalaat foofule ci commentaire yi bu ko defee mbokk yi mën koo jàpp yéen ñi ci YouTube bi it mën ngeen koo bind ci commentaire yi bu ko defee mbokk yi gën koo jàpp insha allahu taala bu ko defee ñu daal di mën a jàll ci leneen ndax waxtu waa ngi dem Amady mën ngaa ubbi waale téléphone bi ci 80